soo bëggee di am suñuy vidéo Alimul Khabir TV da ngay abonné waaye bul fàtte bés cloche de notification bi moo lay permettre ngay mën a am suñuy vidéo saa su ne bul fàtte di aimer ngir vidéo yi gën a am fayda. Alimul Khabir TV suñu diine mooy suñu yitte. xadd xaale Muusa xaadimul xadim liman la taxaddumil xadim yaa saayidi an sababi tanzim yawma xuruji sheykhina al xadim min daari tuddaa bi Mbakke Bari بإذن خالق البرايا الباري خرجت يوم سبت سامن العصر لخدمة المختار في شهر سفر خرجت يوم سبت سامن العصر لخدمة المختار في شهر سفر ترحب موجنيك نتجمير ak fukki at ak yett limbileer su ngeen ma dégloo xarajtu yawma sabti saamin asar li xidmatil muxtaari fi shahri safar xarajtu yawma sabti saamin asar li xidmatil muxtaari fi shahri safar taarix ba mooy junne ki ñetti téeméer ak fukki at ak yett limbileer su ngeen ma dégloo tey ma dellu ndax ñi nelaw seen xol yi dellu seeti su ngeen ma dégloo tey ma dellu ndax ñi nelaw seen xol yi dellu seeti ku réere mbir day laaji xam-xam laaj leen mbirum ki leen amal ngeen amul gumba yi njaacaar laa ngi tee ngeen newe dami man ko xamul laajul ko xam xaw ma layam gumba yi soo bëggee di am suñuy vidéo Alimul Khabir TV da ngay abonné waaye bul fàtte bés cloche de notification bi moo lay permettre ngay mën a am suñuy vidéo saa su ne bul fàtte di aimer ngir vidéo yi gën a am fayda. Alimul Khabir TV suñu diine mooy suñu yitte.